jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. dossier bu kenn génn, kuy génn na dem doxi soxlaam, demal liggéey sa liggéey. soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat. ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci. ma ne leen maa leen ko ñaan, loolu ñaan naa leen ko, ñaanaat leen ko. soxlawuma ku nga gunge, d'autant que audition amul gunge. audition du audience, du procès. su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu ñëw ci salle ba, waaye lii simple audition la, jarul gunge. donc na ñépp toog seen kër. te nii ma ko waxee nii noonu la musa amee, même bi problème yi di am daaw ji man woowuma kenn ne ko kaay gunge ma. moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l'ordre public mënaluñ ma ci dara, ndax musuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma. bañ ma bëggee forcer ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance, ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lànk résister. waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne levé nañ immunité, damay jóg dem ne damay wuy ji. kon suba li may ñaan nit ñi, ndaw ñi surtout, bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële. audition man maay dugg ak samay avocat jàkkaarloog juge bi ñu waxante li ñuy waxante ma ñibbi sama kër. loolu jarul génn. moo tax ma leen koy ñaan, ndax xeex bi xel a koy xeex. xeex bi xadar xeexu ko, xadar mooy mujje ci xeex bi, waaye li koy jiitu xel la. ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie, xam nañ ni amuñ dara ci dossier bi, waaye dinañu créer ay provocation. ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbb ci, ñu mun a génne dossier ci biir dossier bi, wala ñu mun a jaare foofu essayer naan dañuy teg loxo ñenn ñi. te loolu jaru ko. loolu mi ngi suñu kanam, dinaa ci ñëw. moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banal la, gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci gendarme ak alkaati, ñii mu jëlee leen ci région yi fu ne, yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime, ñëw ba fii ñépp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla. loolu mooy doon gàcce gi. moo tax ma ñaanaat ko, ak kum munti doon, ëllëg du dara, lu ordinaire la, yeggaguñu ci dossier bi. kon na ñépp doxi seen soxla, ku dul amul soxla da nga toog sa biir kër, ñu dem defi suñu audition ñibbisi. te bu ñu ñibbisee dinaa dellu si waat nag ci loo xam ne lu yaatu la, def benn point de presse waxtaan ak sénégalais yi nag ci dossier bi, parce que foofu la ñuy toll après. bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la, dajale ñépp waxtaan ak sénégalais ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda, ba pare ay kilifa yu mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde, loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii. loolu yeggaguñ ci. li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw, nañu seetaan suñu gars yi fu ñuy mujje, nañu seetaan fu bët di mujjee gi wandentam. ndax sàcc ndënd yomb na trop, waaye fu ma koy tëggee looloo jafe. ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso, dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024. bu dee nag ci loolu lañu bëgg a jëm, lii ngeen di ruumanaat du léegi. moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti. jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul. te ñoom ci seen stratégie ci loolu lañu ne. waa ji xam ne ni jeexal na takk biir njabootam sax tas na mil, lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga. amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mi ngi ci biir njabootam. sénégalais yi dëdd nañ ko, won nañ ko gannaaw, te ñaari élection yi fi weesu passé na ko, ndax ku jógee 65%, tey nga nekk 45%, xaw ma 46%, jeexal nga takk ci réew mi. moom loolu xam na ko, moo leen ko gën a xam yéen ñëpp. waaye ku mu yóbbaale la bëgg. déglu leen ma bu baax de, dama leen di wax waxu xel. fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique. stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm. même ñi nga xam ne nitu diine lañ dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg. kon
moom ku mu yóbbaale la bëgg. Il y a 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek xeex am fu ne guerre civile sax am si mu profitoo ci. ñun waruñu ko topp ci loolu te war nañoo góorgóorlu ngalawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati mu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi. fi ma jaar yépp dama wax ni ñun jàmm lañu bëgg, jàmm lañuy dox. kenn musul gis ñu jóg dem dóor kenn musul gis ñu jóg saaga kenn musul gis ñu gaañ kenn musul gis ñu rey kenn musul gis ñu tëj kaso kenn. te loolu lépp ñu ngi ñu koy def bis bu ne ñépp teg ci bët. kilifaak sénégalais ordinaire xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax. ku bëgg jàmm du weesuwul loolu. ñoo ngi jóg sol suñu dàll dem di seeti sénégalais di waxtaan ak ñoom, di leen waxtaan ci suñu gis-gis ak suñu programme, di leen waxtaan di leen déglu seeni jafe-jafe, di leen wax li tax réew mi doxul ci yorin gu ñaaw ak ni ñu taylee suñu réew jox ko tubaab yi ak ni ñuy sàccee xaalisu réew mi di ko séddoo. ku bëgg jàmm dina doxee noonu, ku bëggul jàmm dina doxee noonu ci jàmm ak salaam. te gis ngeen fu ñu dem ñu jël ay nit fay leen naan leen songu leen saaga leen xas leen sànni leen xeer. kon ñun jàmm lañu bëgg te ñaan nañu yàlla réew bu naree tegu suñu réew suñu loxo na doon ci jàmm, ndax réew mu tasaaroo boo ci jotee it di nga def 5 ans mandat nooy def ba réew mi defaruwaat ba réew mi nekkaat ci jàmm waaye doo liggéey. kon ñun jàmm rek lañu dox. jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm